Assalamu alaikum. Hello, ladies and gents. Hello, dear fellows and dear members. Welcome back to our English count for learning English. Aywa tey ay expression la ñuy indi bu si njëkk mooy is that enough? Is that enough? Is that enough? Is that enough? Ndax loolu doy na comme ça nga jox nit ki dara nga xalaat am lu muy benk ñenk ñan ko ndax loolu doy na is that enough? Beneen bi everything is ready. Everything is ready. Everything is ready. Everything is ready. Lépp sotti na comme ça nit na maa ngi ñëw waaw yow la ñu xaar de lépp sotti na. Everything is ready. Everything is ready. Beneen everyone knows it. Everyone knows it. Everyone knows it. Everyone knows it lañ bind mais da ngay def liaison maanaam ñëpp xam nañ ko. Everyone knows it. Everyone knows it. Knows it. The car is very different from Thiès. The car is very different from Thiès. The car is very different from Thiès. Maanaam Dakar dafa wuute lool ak Thiès. The car is very different from Thiès. Dakar dafa wuute lool ak Thiès. Donc loolu la ñuy wax different moom mooy wuute moom différence. Can you translate this for me? Can you translate this for me? Can you translate this for me? Maanaam loolu mi tekki mooy ndax mën nga maa tekki lii comme ça nit ki am benn texte mu nekk anglais mu bëgg la ko wax doo ma ko tekki ci wolof ma xam lu mu bëgg a wax. Can you translate? Translate donc moom mooy tekki ndax mën nga maa tekkil lii. Can you translate this for me? Ndax mën nga maa tekkil lii. Beneen he likes rice very well. He likes rice very well. He likes rice very well. Maanaam dafa bëgg ceeb lool donc rice moom mooy ceeb likes moom mooy bëgg donc fii lu tax like bi am s maanaam troisième personne lañ ko conjugué he. Beneen I don't know how to use it. I don't know how to use it. Donc I don't know how to use it boo bëggee mu gaaw doo nekk di wax benn maanaam xamuma nuñ koy defee maanaam nuñ koy jëfandikoo xamuma ko comme ça ñu jox la garab nga ne xawma nuñ koy jëfandikoo I don't know how to use it. Beneen I would like to go for a walk. I would like to go for a walk. I would like to go for a walk. Dama bëggoon a doxantu maanaam dama bëggoon a dem doxantu wala dama bëggoon a doxantu wala dama bëgg doxantu. I would like to go for a walk. I would like to go for a walk. Dama bëggoon a doxantu. I can't hear you well. I can't hear you well. I can't hear you well. Dégguma la bu baax. I can't hear you well. Donc fii di lu muy nekk na dafay wax mënuma laa dégg mais dégguma la. I can't hear you well. Dégguma la bu baax. Beneen he is very famous. He is very famous. He is very famous. Maanaam dafa siiw lool donc comme ça nga bëgg wax nit ki dafa siiw. He is very famous. For example, Abdul is very famous. Abdul dafa siiw lool. I don't want that. I don't want that. I don't want that. I don't want that. Maanaam bëgguma loolu. Waaw. I don't want that. Bëgguma loolu. Beneen do you want it? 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 Ndax bëgg nga ko? Do you want it? Do you want it? Ndax bëgg nga ko? Do you want it? Don't you want to go now? Don't you want to go now? Don't you want to go now? Ndax bëggoo ñu dem léegi wala ndax bëggoo dem léegi. Don't you want to go now? Don't you want to go now? Ndax bëggoo dem léegi wala ndax bëggoo ñu dem léegi. Beneen do you have any problem? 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 Loolu donc lu muy tekki mooy ndax amoo benn jafe-jafe. Do you have any problem? Do you have any problem? Ndax amoo benn jafe-jafe comme ça ku ñëw benn dëkk nga koy laaj ban jafe-jafe nga fi laaj. Where are you going now? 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 Fooy dem nii? Fooy dem nii? Where are you going now? Where are you going now? Fooy dem nii? I am in Kaolack right now. I'm in Kaolack right now. I am in Kaolack right now. Right now.
maanaam maa ngi nii Kaolack maanaam jamono bu may waxee nii yow maa ngi Kaolack loolu lay tekki I am in Kaolack right now I'm in Kaolack right now I'm in Kaolack right now mais I am in Kaolack right now. It's part of the game. It's a part of the game. It's a part of the game. It's part of the game. maanaam ci po mi la bokk. It's a part of the game. Game moom mooy the maanaam si the bi la bokk. It's part of the game. It's part of the game. It's part of the game. From time to time. From time to time. From time to time. donc loolu ñu tekk mooy léegi-léegi. From time to time. From time to time. léegi-léegi. For example ma bëgg la wax I go to Kaolack from time to time. I go to Kaolack from time to time. I go to Kaolack from time to time. maanaam damay dem Kaolack léegi-léegi maanaam damay faral di dem Kaolack léegi-léegi damay dem Kaolack. I go to Kaolack from time to time. léegi-léegi damay dem Kaolack wala damay dem Kaolack léegi-léegi. I hope you and your wife have a nice trip. I hope you and your wife have a nice trip. I hope moom mooy yaakaar naa donc you moom mooy yow and your wife yaakaar naa ne yow ak sa soxna si am ngeen am ngeen tukki mu neex donc nice trip moom mooy tukki bu neex. I don't want to bother you. I don't want to bother you. I don't want to bother you. waaw loolu mi tekki mooy bëgguma la déranger wala bëgguma la xatal. I don't want to bother you. I don't want to bother you. I don't want to bother you. bëgguma la xatal. I will call you when I leave. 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 dinaa la wax suma départ maanaam comme ça koo xam ne ni yéen ànd dem waaw suma quitté rek dinaa la wax I will call you when I leave. I will call you when I leave. I will call you when I leave. I will come back later. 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 maa ngi ñëwaat ci kanam. I will come back later. I will come back later. maa ngi ñëwaat ci kanam wala dinaa ñëwaat ci kanam. I will come back later. I will come back later. dinaa ñëwaat ci kanam. waaw comme ça nga dem fenn bay ñëwaat waaw maa ngi ñëwaat ci kanam. beneen I'm coming to pick you up. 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 donc I'm coming to pick you up. c'est-à-dire maa ngi ñëw jël si la maa ngi ñëw jël si la I'm coming to pick you up. I'm coming to pick you up. waaw donc I am coming to pick you up maanaam maa ngi ñëw jël si la I'm coming to pick you up maa ngi ñëw jël si la. benn bi mu ne ko I think it's very good. I think it's very good. I think it's very good maanaam yaakaar naa ni baax na lool comme ça nga jaay nit ki na ko yaakaar naa ni baax na de wala moom mu ne la yaakaar naa ni baax na lool. I think it's very good. I think it's very good. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. di leen jaajëfal gars yi ci seetaan bi ak déglu bi di leen wax rek bu leen fàtte ngeen abonné ci seen bi ngeen jàng anglais ci lu yomb aywa gars yi see you and thank you. See you in another class.